Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. dal leen ak jàmm ci Setsima TV wéy di abonné tey like ñu leen di indi l'information yi à temps réel ñu dikk ak yéen ca l'accident bu métti ba nga xamante ne am na ca diwaanu Kébémer la ñuy décédé ab accident bu métti moo fa daal di am niti àdduna ji Cheikhou Chérif yi dafati loolee nga xam ne moo di am njombe Cheikhou Chérif yi ñu ngay wéy di amal la nga xam ne ñoo di ay accident yu métti ci tali bi ñoom ñaari nit ña ca ñàkk seen bakkan ña ca des daal di am ay blessé yu métti accident ba daal métti ba fu ko waay natt daal di fay weesu ndax itam loto boobee nga xamante ne moo di Cheikhou Chérif yi dafa daal di këpp itam nit ya ca nekkoon ñaar daal di cay ñàkk seen bakkanam ñu ca may gaañu yu métti ba nekk ca loxol docteur mbir mi daal doy na waat ci Cheikhou Chérif yi nga xam ne saa su ne ñu ngay wéyal di def seen i jéye Sénégal yu bare ngay alerté ngir ñu daal di jug ci loolee nga xam ne moo di Cheikhou Chérif yi ndax itam weer wu dee dinañ am ay accident yu bare yoo xamante ni ci Cheikhou Chérif yi lay daal di amee ba tax na ñaari nit daal cay ñàkkaat seen bakkan foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Diourbel noonee la ñuy demee ci beneen ab information bu yëngal toile bi ñu dem fa nga xam ne moo di Touba Toul ñetti chambre ñoo fa daal di tàkk ba daal di jeex tàkk maanaam ñetti néeg yoo xam ne dafa amoon ay matériel te itam la xamante ne moo di l'incendie ba mu daal di amee ñi nga xam ne ñoo di population ba daal di nañuy daw ngir jàpp ca fay ga ca la sapeur pompier ba nga xam ne moo nekk ca diwaanu Xombal daal di yëgsee fay googule lakk waaye itam ba mu koy fay ab dóom la fa daal di fekk ndax itam lakk googee nga xamante ne moo amoon ca ñetti néeg yooyee nga xam ne ay matériel yu baree fa nekkoon ak itam ay bagage ay dégâts matériaux yu bari lañu ca daal di nemmeeku gannaaw ba tàkk ba daal di amee ba jeex maanaam daal néeg bu ci nekk ci ñetti néeg yooyu dafa tàkk ba mel ni dóom dañoo ñëw fay si loolee nga xamante ne moo di lakk waaye ba ñuy yëg si fekk nañ néeg yooyu yëpp nekk ay doom muy mbir mu doy waar mu nga xewee foofee nga xam ne moo di ca Touba Toul suba la ñu lay ngénte sa jëkkër daal di lay jàpp dóor ba ngay bëgg a dee looloo am foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Kaffrine la daal di xewee xale bu jigéen ba nga xam ne dafa am loolee nga xam ne moo di doom dem bañ ni suba la ngénte la daal moom la daal di jotee ka nga xam ne moo di jëkkër ja daal di koy dóor ba muy bëgg a dee ba mbir ma mujjee ca loolee nga xam ne moo di loxol yoon moom xale bu góor ba nga xam ne moo jàpp soxnaam daal di dóor ba muy bëgg a dee mu ngi ca loxol yoon ñu tëj ko 1 mois de prison daal di koy amaan lu toll ci 50,000 francs moom moomee nga xam ne moo di yaay nen ba nga xam ne dañu ko waroon a ngénte xale bu góor ba mu doon sëyal moo ko daal di dóor daal dóor yi métti ba dóor yooyu moom mujjee ca loxol yoon ca tribunal grande instance ba nekk foofee nga xam ne moo di ca Kaffrine foofu la daal di xewee muy mbir mu doy waar ñu demaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi jàmm daal di ne yéeg si diggante ka nga xam ne moo di Père Mangone ak ñooñee nga xam ne ñoo nekk ca diwaanu Caaroy mbër ya fa nekk moom Père Mangone ma daal di jote woon ak ñoom ba yëkkati ay kàddu yu ñagas jagleel leen ko juboo daal di nay am ci seen diggante ba jàmm daal di dellu si moom Père Mangone mu ngay wéyal la nga xamante ne moo di ay activité am te itam di baalu wéy itam ñoom ñooñee nga xamante ne ñoo dëkk ca diwaanu Caaroy juboo waat nañ ba Père Mangone ak ñoom ñu ngi ci jàmm ak salaam moom Père Mangone mi nga xam ne yëngal na town bi niki weekend bi ñu génn moom Père Mangone digganteem ak waa Caaroy dafa nekkoon diggante boo xam ne daal métti woon na lool ci semaine bi ñu génn ba tax na jàmm daal di dellu si waat ñooñee nga xam ne nag ñoo nekk ci wàllum lamb yëpp daal di cay def ay jéego yu am solo ba jàmm daal di dellu si waat ci diggante kookee nga xam ne moo di Père Mangone ak waa Caaroy ñu demaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi Malaw influenceur bu mag boobee nga xam ne moo dëkk ca diwaanu Pikine moom Malaw niki démb gis nañ ko ci interview ba nga xam ne moom la doon amal mu indi ay leeral ci polémique yi doxoon ci digganteem ak kookee nga xam ne moo di Eumeu Sène waaye notamment ñooñee nga xam ne dañoo nekk ca diwaanu Pikine mu yëkkati woon ay kàddu yu ñagas daal di leen koy jëmale moom Malaw mu ngay indiwaat ay leeral yu gën a yaatu ci interview ba mu doon amal te itam di xamle ni moom ak Eumeu Sène ay frère lañu Pikine lañu wax ñoom ay Pikine lañ ak itam propos yooyu nga xam ne moo fi jotoon a jaar ak coow yu fi jaar yépp moom Malaw daal dina cay ñëw ca na mu gën a yaatoo coowal oustaz Modou Fall ma nga xamante ni da doon def ab émission di leeral lu baree bari ci situation dëkk bi maanaam fi réew mi toll takk ak ñaareel dafa nekk loo xam ne ku ko def di nga def lu metti moom moomee nga xam ne moo di oustaz Modou Fall borom ñaari galon yi sénégalais yu baree bari di posé wu la question di laajte moom oustaz lu mu xewle ba tax na ñenn ci sénégalais yu yëkkati woon seen téléphone di woo ñaareelam boobu di ko laaj moom oustaz lu mu xewle ba tax na oustaz Modou Fall daal di cay dikkaat ca na mu gën a yaatoo di xam ne ni moom ak jabaram jooju ñu ngi ci jàmm ak salaam ndax itam ba muy ñëw ca boobu l'émission moom ak soxnaam soosoo ànd ba tax na moom moomee nga xam ne moo di oustaz Modou Fall lépp lu ko waay di wax ci internet bi na ko xam ndax itam ku mën a tonton tale ci oustaz noonee la koy waxee moom oustaz Modou Fall ba tax na ñu yëkkati woon ay propos naan est-ce que oustaz Modou Fall ak jabaram jangay sëy mu nga naan leen bant laay daal di laal ndax la ca loxoom dafa nekk loolee nga xam ne moo di soccu ba tax na képp koo xam ne yëkkati nga sa kàddu di ko jëmle ci loolee nga xam ne moo di ab sëyam moom oustaz Modou Fall mu ngi lay wax xuf ma la ndax itam sëyam ak digganteem ak kookee nga xam ne moo di soxnaam soosu da koo bëgg lool
dugal ko itam dara xaju ca Oustaz Modou Fall moo ca ñëw ca na mu gën a yaatoo la xew ca cité mixa nekk mbir mu doy waar cité mixa jàpp dammel ay jigéen ñoo xam ne dañu doon jaay seen bopp la ñu fa daal di jàpp nañ ci ay nit ñoo xam ne toll na ci juróom benn kenn ki nekk ab mineur maanaam ay atam toll ci 16 ans ñu doon def loolee nga xamante ni moo di ab réseau bu mag a mag di jaay seen bopp ci appartement bañ ko doon defee lañ leen daal di fekk itam enquête ba di wéy ba ñu jàpp ka nga xamante ni moom itam dafa bokk ca ña nga xam ne ñoo doon coordonné lu ni mel mbiri daal doy na waar lool mu nga xewee ca cité mixa yóbbu nañ leen nag actuellement ñoom ñoo ñi nga xam ne dañ doon jaay seen bopp en garde à vue maanaam actuellement ñu ngi ca loxol yoon gannaaw bañ leen jàppee foofee nga xam ne moo di cité dammel jàpp la nga xam ne moo di mixa sénégalais yu baree bari ñoo daal di yéemu ginnaaw loolee nga xam ne moo di mbirum prostitution ba nga xam ne réewum Sénégal dafay gën a raw rawatina xale yi nga xam ne majeur guñu nekkaay tout tànk daal di ciy dugg moo leen gën a naqari ba noppi itam daal di leen di jaaxal loolu jàpp nañ ci daal nit ñu baree bari lu toll ci 6 foofee nga xamante ni moo di ca cité mixa enquête baa ngay wéy ngir daal di leeral ka nga xam ne moo yoroon boobule WhatsApp daan wut loolee nga xam ne moo di client ya teg nañu ko loxo te itam loolee nga xam ne moom moo di gendarmerie nga cay wéyal ci liggéey bu am solo gannaaw tey la premier ministre di dem foofee nga xamante ni moo di ca l'Assemblée nationale yegg na fa ak jàmm itam ba tax na question yi nga xam ne moom lañ leen di posé moomee nga xamante ni moo di premier ministre bi laaj nañ ko ba laaj ko ci mbir borom ñaari turi mu ni képp ku ci bokk danañ la teg ay daan yu méttee métti ndax itam mbir mi bu mu bett kenn ndax itam buñ ñee diw xaritam lañ wala ñu ni diw mbokkam lañ dañuy jàpp ba jàpp ñi nekk ci biir kër yi taal di cay bokk bu mu jaaxal kenn looloo nekk li nga xamante ni premier ministre daan na koy génne foofee ci Assemblée nationale yamu ca moom premier ministre bi tam mu ngay leeral ni lépp loo xam ne ay daan la war a tege seen kaw nañ ko ca teg ndax itam loolee nga xamante ni moo di mbiri borom ñaari tur yi dafa bokk ci loo xam ne fii ci réewum Sénégal dañ ko fiy xeex te itam dañ ko fiy bañ gannaaw ba ñu publier boobu le liste ba nga xam ne moom Pape Thiaw daal dina koy def ni ki démb liste ba nga xam ne ñooy dem foofee nga xam ne moo di ca coupe du monde tax na Sénégalais yu baree bari démb am ci ñenn ñi nga xam ne ay tiktokeur lañ génn ay kàddu di ko dënmal ki nga xam ne moo di Pape Thiaw waaye moom Pape Thiaw vidéo ba nga xam ne moom la génnee boobu la liste Sénégalais yu baree bari dañu ko reprendre ndax vidéo boo xam ne aar ak cosaan la waaye tam nekk vidéo bu rafet lool Sénégal gi yëpp di ko partagé ba ci ñi nga xam ne dañoo nekk ci pays européen nekk ay journaliste di partagé bile vidéo liste ba nga xamante ni daal publier nañ ko ña ca nekk fas yéenee dem janoo ji ak ña nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci réewum tugal yël ci loolee nga xam ne moo di wàllum coupe du monde sénégalais yëpp a ngi toog di xaar itam waaye tam takku ba dëggal ci loolee nga xam ne moo di coupe du monde bokk ci li nga xam ne dafay dundal li nga xam ne moom moo di réewum Sénégal sénégalais yu baree bari dañoo bëgg loolee nga xam ne moo di football ba tax na loolee nga xam ne moo di wàccaayu coupe du monde bi kenn ku nekk ci ñoom yaa ngi koy defee na sa xel gën a dalee wéy di abonné tey like fii ci Setsima TV ñu leen di indil information yaataareel mani bu leen di fàtte benn yoon di laal cloche de notification bi toute information di wàcc ci seeni biiri téléphone. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.